insha allah mu ne ñu ngi waxaat alhamdulillah ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm si Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu waaye di gërëm Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass waaye di gërëm suñu bunt ci moom mooy Imam Hassan Cissé di ñaanal xalifa bi yàlla guddal fanam te may ko wér Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass di ñaanal imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé di ñaanal imam Cheikh Mahi Aliou Cissé waaye di ñaanal boole njabootu Mawlana Cheikh al Islam di tëbb ci ñoom di wax ne tey suñu kàddu yii du kàddu yi waxtaan kàddu yi sant rek la ndax li ñu waroon a wax séddale nañ ko mu ne wax rek la mu ne mënta wax ba paase li ngeen wax mu ne waxam leen rek la doon mooy ñu nàmmaat suñu bopp ci gën a góorgóorlu ziyaara bii ñu def Baye Niass moo wax ne Baye Niass mu ne ziyaare way ragalante yàlla yi ziyaare way ragal yàlla yi mu ne moom nag da koo jël ne ziyaare way ragalante yàlla yi ndax ñëppal ci biir mu ne boobu de pomaat la boo xam ne képp ku am ragg-ragg soo ko riiboo sa ragg-ragg yi daal di wér mu ne it dana la ubbil buntab xéwal ak njub dana la ko defal dana def ci dënnab koo xam ne dafa xatoon dara nekku ca mu ubbi ko feesal ci dell ak yiw looloo tax Baye di wax ne mbooloo mi fi teewoon mbooloo mi fi ñëw ak mi fi jógee duñu benn yal nañu yàlla defal loolu yaa rabbi nga xam ne dañuy chargé mu ne taalibi léeg-léeg mu nekk portable bëtëram dafay vidd mu ne bëtëre nag bu viddee dafay aajoo ñu chargé ko nan ngay def foo mën a jëlee courant da nga dem foofu pour charger ko te heure bu ci nekk it yaa ngi xool ba xam sa batterie fan la toll ngir lan bu fayee dana la yàqal loo xam ne dañ ci waroon a jot te mënoo cee jot te batterie bu fay bi moo la indi loolu batterie bu fayee portable bi fay na mu ne mëdët bi yokk taalibe moom itam bëtëral rek saa bu biddee siyaara moo koy chargé dajee wante ngir yàlla moo koy chargé parce que yàlla rek moo tax ñu dajee fi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna lillahi ibadan laysu bi anbiya wala suhada mu ne moom xawmu sadda yajtami'una li zikrillah wa yatahabbuna wa yatasawwaruna fillah mu ne am na ñoo xam ne yonent bi moo ne am na ñoo xam ne duñu ay yonantu te bokk ñoo ci ñi sëyit mu ne bu ëllëgee yonent yi danañ leen ñee ñi sëyitoon danañ leen ñee ñu ne ko yaa rasulullah ana ñoo ñan la mu ne ay nit lañ ñu fasantikoo dañuy dajee rek ngir bëggante dajee ngir siyaaraante dajee ngir dimbalante ngir yàlla yaakaar naa ne ñun looloo ñu fi dajale amul kenn koo xam ne di ngay ñëw fii dugul ne mbëggeel moo la fi indi siyaare wante ak dimbalante moo ñu fi indi kon loolu am nañ ko yal na yàlla saxaw ko yaa rabbi loolu nag batterie yi ci biddee woon yëpp yal nañ chargé batterie bu biddee mooy waral gàllankoor yu bëri kaa ñu dem daayira nga ne ah dama tayal sa batterie bidd
kaa ñu dem xadara nga ne ah sa batterie vide kaa ñu dem wasifa nga ne ah sa batterie vide kaa ñu dem Medina Baye nga ne ah sa batterie vide li lay xamee ne sa batterie vide la nga daan man léegi mënatuloo ko parce que batterie bi moo vide bu batterie bi videe nag lenn rekk lay dimbale xitmaal sëriñ bi man nga cee jëriñoo ndax Baay dafa wax ne inna lazina qaddamooni naaloo muraadoo mu ne danga ci jot sa jàkkutéef soo yëngatee foofu gis na liñ ci bëggoon amoo ko lan ngay def nga génne ci sa poos moo tax Seexu Tijaan wax ne mu ne boo bëggee sëriñ bi dee leen génne seen alal ñu ne bu fekkee ne amul alal mu ne bu boobaa ku inkaar Seexu Tijaan yow nga inkaar ko loolu mooy waral ne bëgg nga ko su fekkee ne da ngaa génne alal amoo alal nga dem ñu nàmpal la nàmpalul bonaa mu ne léeg-léeg nga dem ci sëriñ bi mu toog xool la nga xool ko fekk chargé na la kon yii yëpp dafay jëriñ soo xoolee yooyu yëpp nag dafa leemu ci nubootu ak wilaayatu ak xilaafatu mu ne ñett yi nag bu amee te amoo ci dara ah mu ne kooku dootul neex a defar de butéel bu toj la yàlla nañu si yàlla fusal yaa rabbi mu ne kon siyaare bi ñu ngi ci yaakaar ñun ñëpp ne suñu bëtëre dañ ci sarde waat te balaa muy viddaat yàlla nañ ci dox lu bëree bëri ndax taalibe ak kum mën a doon mu ne même bu fekkee ne fëgg nga sa dënn ne maa di yàlla li nga wax dëgg la de waaye na nga bàyyi xel ne pepp ak dugub bi waxoon na loolu pepp ak dugub bi yàlla def ne kuntu kanzan lam urab fa ahbabtu an urifa fa xalaqtu xalqan fa ariftu lii fa bi yaarifoon mu ne nekkoon naa kanzu boo xam ne kenn xamul ma bi ma bëggee ñu xam ma damaa amal mbindeef mu ne nan la amalee mbindeef ndax dugub ji dafa créé ga tax andi ko mu ne dugub ji si boppam moo toj nekk di ga tax kon dugub bi mooy ga tax gi ku xamutoon ga tax xëy rek gis dugub ji taxaw mu ne dugub bu génnee lu muy taxawee ahadiyatul yàlla gi ci lay taxaw ñu dem ba mu yàgg mu dóor ay xob maa di yonent bi ñu dem ba mu yàgg mu dóor xol ne maay Seexu Tijaan demaat ba mu yàgg mu dóor pepp ne Baay Baay Ñas léegi nag Ibou Diouf ne mu ne pays baa ngi leen di wisit ndax li ngeen di wax dëgg la am déet pays bi nan la lay visité borom ngóobaan dafay ñëw góob dajale am na yoo xam ne ci biir góob bi danañ daanu ba kenn du leen góobaale ñeneen la fay xaar saxtukat yi mooy ñi lay yóbbu safara rek bi mu góobee da ngaa takk indi sareet bi wala loo mën a indi loo nga teg ci kaw bi nga awee yoon wi am na taalibe yu watt duñ àgg kër ba péncam yàlla ñu si yàlla musal nga continué waat dem ba ca gannaaw kër ga ñu jóor ko Ibou Diouf ne pays baa ngi leen di wisit ndax li ngeen di wax dëgg la di ñu andi machine am bojj ñu commencé fëgg li duutoon dëgg yëpp nekk xatar ne ñun fii lañ mën a yem pourtant ñoo àndoon de yàlla ñu si yàlla musal ñu demaat ba mu yàgg ñu sol ko ci saako am na yoo xam ne bu ñuy yëkkati pepp maa ngi commencé ruus
doo àgg kër ga mukk ñu dawaat ba ci kër ñu demaat ba ci kër ga Ibou Diouf ne Ibou Diouf ne tey baa ngi leen pays baa ngi leen di wisit ndax li ngeen di wax dëgg ndax li ngeen di wax dëgg la am déet ñu ne ana soxkat bi mu ne maa ngi nii bi mu ñëwee ndox la ko xam ndox la ko xapp bi mu ko dóoree ndox bi mu ko dóoree ndox jël kur gi jël kuur gi commencé dóor alquran ne fa ammaa man saqulat mawaasinuhu fa huwa fi iishatin raadiya wa ammaa man xaffat mawaasinuhu fa ummuhu haawiya bi mu dóoree li dëgg wutoon lépp nekk jox ñi layal ginaar yi ñoo koy lekk de waaye du doon ñi ñu dawaat tuuti am na foo xam ne yegg ci nga ci kër sëriñ bi foofa nooy lañ fi soxla ba lay dëgër lañ soxla woon bu kenn yóbbu sa maqaama bu kenn fay sa xaal mooy dëgëral fii nag kanam sëriñ bi la nooyal nooy lañ fi soxla moo tax ñu jël waa ji jël pepp mi léegi nooy lañ ci soxla soxlaatuñ lu dëgër de lu nooy lañ soxla boo dëbbee yaa ngi lay di xool li nooy lépp lu nooy urit lay doon nga këppal ganaar yi tey baa ngi leen di wisit ndax li ngeen di wax dëgg la am de ñu dawaat tuuti ñu ne ana yaay mu ne maa ngi nii mu jël bool commencé mooñ bu muy mooñ ba tey lu nooy la soxla bëggut lu rëy am na loo xam ne lum lay mu nekk karaw manta nekk sumu mu sànni ginaar yi rek bi gën a garaaw mooy biñ ko defee ci indee malaaka boobu moo gën a garaaw ñu bëri ci lañu dawee parce que dafa tàng ba pare ñu andi laalo di laalo di suusal foofu luñ fa soxla nooy léeg-léeg laalo téye cere peppab cere def ko laalo ba pare bàyyi ko mu génn léeg-léeg mu téye ko def ko dànk loo bës bës karaw lay doon moom itam ganaar yi rek mucc jafe na ñu dellu ñëwaat ci bool bi siim am na loo xam ne bi nga commencé siim ci la commencé wadd moom gaa yi wër ko xanaa kon ñu ne mucc na am na loo xam ne bi nga fexee dafa dugg ci sa gémmiñ takk ci say ñattax loo lokkor bi du tax mu génn galax bi ko tuur rek bi nga lekkee war na ko lii nekk deret ak ndox nangul yàlla di daw sa biir jëmm ji li nangulut yàlla moom ngay sànni ji jamra booy dem doo bëgg ko la gis bu dee bëccëg da ngay tëju te boo tëjee génnee doo bëgg sa nawle bu fa dugg ndax nam mel ndax nitu safara la ñooñu safara la doo bëgg kenn ku fa dugg parce que ku fa dugg xam li mu fa wëcc kon mu ci jafe na li nangul yàlla nag bu su juddoo lil aadama ba su juddoo ilaa iblis ndax lan abba wa sakkaba moo tax ñu koy sànni ci duus bi kon nañ gën a góorgóorlu rëcc fële taxul nga rëcc fii rëcc fii taxul nga rëcc fële heure bu nekk rek dem naawee xawfu ak rajaaw lii de tey boo tudd dinaa ko ñàkk dana la taxal góorgóorlu nga dem ba mu yàgg nga amaat yaqiin ne li ma topp danaa ko jot ñaar yi la xaarif di naawee xawfu ak rajaaw bàyyi ñes nag imaam du jeex li mu yore du jeex laa yanaalu maa hindanaa illaa bi sidqi wal muhabba mu ne man bàyyi ñes li ma yor kenn du ci jot lu dul ci mbëggeel gu dëggu ci nga koy jot kon donte sa baay la donte sa yaay la donte sa doom la dëggu rek mooy tax nga mën see jot ka gën a jëriñu nag mooy taalib bi ñu wax dafa ñàkk fayda koo koy gën a jëriñu ci zaahir ak ci baatin te taalibe
moo jigéen a yem ndax dañoo wax ne boo demee àllaaxira aljana góori aljana yi danañ am fukki junney jabar ak ñaar danañ am ñeenti junney jeeg ñeenti junney jeeg ak juróom-ñetti junney jànq juróom-ñetti junney jeeg ak ñeenti junney jànq yaa ngi dégg loolu góor gu nekk dana ko am. mu ne loolu góor gu nekk dana ko am. waaw lan moo tax jigéen góor bu faatoo. mu ne lan moo tax góor bu faatoo. ñu koy ñaanal yàlla boole ko muurul ay nii. ñu koy ñaanal yàlla boole ko muurul ay nii. te jigéen bu faatoo. te jigéen bu faatoo. moom duñ ko ñaanal lool. góor gu ci nekk. parce que góor gu ci nekk. bu ëllëgee. su fekkee ne sa jëkkër gërëmoon na la. yow la ñuy def tajiliyaat. nga nekk muurul ay nii. di ànd ak moom. moo tax kenn ku nekk ki nga doon jabaroo ci àdduna gannaaw